waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si na ngeen def mbaa jàmm rek alhamdulilah bët yooyu bët yu lëndëm waaw am nay tegtal yu bari yuñ ci daan joxe yoo xam ne am na fii bu dee jar bi wax nañ ko ba tàyyi jar soo ko amee waaye nag waxuma mu saf xam nga nit ñi moom soo waxee dara toujours dañ koy defee noo xam ne doo ko man lu yem ngay am rek tuccal ko noonu def ci ndox mu tàng bàyyi bu seddee nga ne ko naan par kaas suba ak ngoon soo koy def loolu baax na lool ci xeeti bët yi nga xam ne day lëndëm waaw boo rawatina sax nga boole ci ut lu mel ni masuwaar rek tuccal ci dara fas ko ci di ko teg fi ngay tëdd fi ngay teg sa bopp bi loolu moom ñu bëree bëri wax nañ ne moom def nañ ko te biñ ko defee suñu borom defal na leen tawfee bañ tàggu bët yu lëndëm yooyu waaw mbuum am na lu ñuy wax mbuum duur ak gàncax la ñu bëri xam nañ ko ndax nduur bëri na ci dëkk yëpp waaw di nekk ci gannaaw kër yi yu mel noonu xobam yooyu baax na lool ci soo koy tàngal di ko naan baax na ci wàllu gis-gis bu lëndëm noonu xobi carotte bii ngay gis nii lekk carotte it baax na lool ci wàllu ay bët waaw yi am vitamine C yëpp su mel lu benn limon orange mandarine pomme pamplemousse catégorie yooyu yëpp nga fonk ko di ko jëfandikoo ak carotte surtout carotte nag waaw baax na lool ci wàllu bët te yokk gis-gis waaw xobi carotte yooyu soo ko amee it am ci takk bu yem xob yu set tàngal lu man 2 kaasi ndox sotti ko ci saa yoo lekkee naan ci baax na lool ci wàllu bët yu lëndëm yooyu moom itam da koy saafara bu dee yi lëndëm sax boole ko xesen waxoon naa ko fee xobi daqaar waaw soo ko baxalee di ci suuru di ci sëlmo waaw baax na lool ci wàllu bët yooyu ba ci xobi rand moom it xeeti bët yooyu waaw baax na ci lool waaw soo ko baxalee di ci suuru moom itam di ci sëlmo waaw ba ci saab-saab bi sax nebedaay bi saab-saab nebedaay waaw moom itam xob yi moo xam na nga koy def sunguf di ko booleeg li ngay lekk wala ngay tàngal ndox di ko ci def di ko jëfandikoo moom it baax na lool ci wàllu xeetu bët yi moo tax kon yooyu daal ay tegtal la yoo xam ne wax dëgg yàlla yu baax la lool ci wàllu bët ba ci caxat bii ngay gis caxat am na fi waaw xobam yooyu soo koy baxal di ko naan wala car yi def taaxaar bi noonu rek lu yëpp di ko naan xeeti bët yi di laas ak jooy ak tilimi bët yooyu yëpp baax na ci lool da koy saafara ndax yooyu yëpp yi ma wax ni daanaka yëpp lu ci ëpp boo ko seetee lekk mag ñi doon nañ ko daan boole ci li ñuy lekk waaye comme loolu daanaka jëfandikoo yo moo gisee fi mu ne tawat yu bëree bëri yëpp ñi it lu ko def jëggaani gi ñu jëggaani li ñuy jëfandikoo te li nga xam ne lii ñu nekkal fii ñu bako li ci gën a bëri it daanaka moo ñuy yóbbee lu mel noonu waaye yii yëpp ñuy gis nii di ko xam bi mag ñi yemee ci li nekkoon ci seeni kanam ñu di ko jëfandikoo wax dëgg yàlla xeeti yu bëree bëri muccoon nañ ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu